ngi taxaw ak soxna dina baax dina wax moom léegi dina baax. salaamaaleykum mbokk yi ñi ngi taxaw ak soxna Nafissatou Bousso muy ni ndam loo xam ne nag ndamul Sénégal gépp la soxna Nafissatou li ma koy njëkk a laaj mooy bi nga ñëwee ba gis xale yi teeru la ma gis nga tuur ay rangoñ foofu lan nga yëg ba tax nga tuur ay rangoñ. macha allah. ara sant rek ak mbégte moo xam ne mënuma koo mbégte mu sedd xol daal mu kawe njort moo xam ne. macha allah. waaw alhamdulilah macha allah waaye di nga ma jàngal tuuti nag ci ay alquran tuuti rek loo jàng baax. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسن الذين يجتنبون كبير الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقي أفرأيت الذي تولي وأعطي قليلا وأكدي أعنده علم الغيب فهو يري أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفي ألا تزر وازرة وزر أخرى صدق الله العظيم. ما شاء الله soxna Nafissatou maanaam riwaaya bi nga doon jàng nii ban riwaaya. riwaaya bi mooy qiraatul kisaayi bi riwaaya raawiya Abul Haaris wa Duuri. wala taziru waaziratun wizra uxraa googu loolu ci mën a baaxee rek ci mbooloo mi ci ak tekki. mooy benn bakkan bu am bàkkaar. beneen bakkan du ko yenul bàkkaaram. maanaam li wala wolof di wax naan lu waaye def boppam. mooy yàlla suñu borom njëkk a wax ne wala taziru waaziratun wizra uxraa. kenn du def bàkkaar keneen ñëw yenul la ko. alhamdulilah macha allah bu leen fàtte nag concours bu jafe la jël ndam mooy day boole mokkal alxuraan boole kook ahkaami tajwiidi waaye nag tafsir bi yéen a ko déggandoo kon jërë ngeen jëf mbokk yi macha allah.